yenent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam amoon na ci saxaabaam yi ku ñuy wax Saïd ibn Zayd ibn Amr ibn Nufayl al Adawi al Qurayshi. Saïd ibn Zayd mi ku yéeme woon la, moom nag doomu bàyyi taxu Seydina Omar ibn al-Khattab la, maanaam way juram wu góor ak way jur Seydina Omar ñoo bokkoon. moom nag mu ngi juddu ci atum ñaar fukk ak ñaar 22 li jiitu gàddaay gi. waaye tam moom moo takkoon séeru Omar bi ñuy wax Ummu Jamil di Fatimata bintul Xattaab. Fatimata bintul Xattaab Saïd ibn Zayd mi moo nekkoon borom këram, ñu bokk ci ñi nga xam ne teel nañoo dugg ci lislaam lool. moom Saïd ibn Zayd nag way juram di Zayd ibn Amr ku yéeme woon la. jamono yi waa Màkka di jaamu xërëm lu jiitu lislaam way juram dafa beru woon ndeysaan di wétal yàlla donte ni boobu diina lislaam ñëwagul, waaye nangutoon jaamu xërëm, bokkuloon ci ñi nga xam ne ñoo doon jaamu xërëm. loolu tax ne benn bés yonent bi alayhi salaatu wasalaam Saïd ibn Zayd ñëw ci moom ne ko damay sàkku ci yow nga jéggalul sama way jur, moom kat daawutoon jaamu xërëm, ak it nga wax ma mbiram mooy lan, maanaam lan mooy atteem. yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokk na ci lim ko waxoon mooy innahu yaji'u yawmal qiyaama ummatan wahda, moom daal bu yowmal qiyaamee dafay dëkk di ab xeetu boppam dong, ndax bokk dugul ci lislaam waaye tam bokkuloon ci ñi doon jaamu xërëm, comme ni ko maamu yonent bi alayhi salaatu wasalaam meloon di Abdul Muttalib, moom it bokkutoon ci ñuy jaamu xërëm donte ni jamono jooju lislaam ñëwagutoon. Saïd ibn Zayd ku yéeme woon la, waaye bokk na ci ay cëram mooy bokk na ci fukk yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam bëggalee na leen ajana, maanaam wax na leen ni ci waa ajana lañ bokk ca ba ñuy dund. Saïd ibn Zayd bokk na ci fukk yooyu. Saïd ibn Zayd mbooleem xare yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam amal na ko fekkee na ko ba mu des xare Badar, ndax xare Badar dafa fekkoon yonent bi yónni ko moom ak Talha ñi demoon di luññutu ak di wëri xibaaru Abu Sufyan ak njëgg ma. ndeysaan laataa ñuy ñëwaat ci la xare bi am ba daal di jeex, moo tax bokkuñu woon ci ñi nga xam ne fekkee nañ xare Badar. Saïd ibn Zayd nag ku yéeme woon la, ba pare yàlla daf ko defaloon ijaaba, maanaam yàlla dafa doon nangu ñaanam. dafa am jamono soxna suñuy wax Arwa bint Aws daal di koy tuumaal dem ci Marwan ibnul Hakam ne Saïd ibn Zayd am na lum sàcc sama kër, maanaam sàcc la, am na lum ma sàccal. ndeysaan mbir mi metti Saïd ibn Zayd lool, ba tax Saïd ibn Zayd daal di yëkkati ay loxam ne allahumma in kaanat kaziba fa'mi basaraha waqtulha fi daariha. mu ne yow yàlla, Arwa mi bu dee li muy wax du dëgg, yàlla na nga muur ay bëtam, maanaam yàlla na gumba, ba pare yàlla na nga ko rey ci biir këram. mbir mi dafa metti woon Saïd. nee nañ Arwa moomu ndeysaan yàggul dara ay bëtam daal di muuru noonu muy nekk di duggal biir këram ba daanu ci biir teenam daal di ñàkk bakkanam. kon yàlla nangu na ñaanu Saïd ci soxna soosu lim tuumaaloon Saïd ci tuuma ju rëy jooju. bokk na ci ay taxawaayam moom Saïd ibn Zayd mooy keroog ba Muawiya ibn Abi Sufyan faloo gouverneur am bi ko nekkaloon ci Medina mooy Marwan. ba Muawiya ibn Abi Sufyan di waaj a génn àdduna dafa bindoon bataaxal yónnee ko Marwan ngir waa Medina jaayante ak doomam ci di Yazid. Marwan nag bu mu jotee ci bataaxal bi dafa toog ab diir di nëgandiku, benn waaye ci waa Sham ne ko yow lan moo tax demoo ngir nit ñi jaayante ak Yazid ci li ndigalu Muawiya ndigal lim la jox. Marwan ne ko damay xaar ba Saïd mi nga xam ne ci sang waa Quraysh yi la bokk, damay xaar bu mu jaayante, bu jaayantee ba noppi ma doog a dem ci nit ñi, te xam naa ne bu jaayantee rek nit ñi dinañ jaayante. waa ji ne ko looy xaar kon bàyyil ma dem ci Saïd ma indi ko mu jaayante, ma digal ko na jaayante wala ma forcé ko. ci noonu waa ji saami bi daal di dem ci Saïd ibn Zayd ne ko damaa bëgg nga jaayante, lan moo la teree jaayante ci doomu Muawiya bi di Yazid. Saïd ne ko demal dinaa dikk jaayante bu sama heure dikk jotee. waa ji ne ko da ngay jóg ñi dem nga jaayante ak Marwan ci Yazid wala ma dog sa baat. Saïd ne ko wallahi yaa ngi may woo ngir ma jaayante ak ñoo xam ne dama xeex ak ñoom ci jamono yi may nekk ci lislaam te ñoom ñu ngi ca kéefër ga. te wax na dëgg ndax moom moo jiitu Muawiya di bàyyi Yazid sax ci lislaam waxuma la ak Yazid. waa ji nag daal di dellu ci Marwan daal di koy wax mbir mi. Marwan ne ko toogal te nga noppi, wax na la dëgg. ndeysaan Saïd ibn Zayd bokk na ci ay taxawaayam yu am solo mooy kii nga xam ne mooy Zeynab di soxna si Yonent bi keroog ba mu génnee àdduna dafa dénkaane woon ngir na ko Saïd ibn Zayd jullee. keroog ba mu génnee àdduna nag Marwan mi nekkoon gouverneur ca Medina dafa toog di nëgandiko ba Saïd ñëw. Shami bi waxaat ko lan moo tax ngay toog di xaar te yow yaay kilifa ci Medina doo jullee soxna si Yonent bi. Marwan ne ko damay xaar ki nga xam ne moom nga waxoon ni da ngay dog baatam, moom lay xaar, moom rek moo yeyoo jullee soxna si Yonent bi ndax moom la soxna si Yonent bi dénkaane woon ngir mu jullee ko. lii nag bokk ci ay cëru Saïd ibn Zayd di ay cër yu am solo lool ci lislaam. moom Saïd ibn Zayd bokk na ci ay cëram mbooleem xulafaa ur rashidin xulafaa ul arba ak seeni liggéeykat dañ ko warmaaloon joxoon ko cëram. ndeysaan dund na ba ci atum juróom fukk ak benn 51 ci gàddaay bi ci la génn àdduna. bu mu génnee àdduna kii de Saad ibn Abi Waqas ak Abdullah ibn Omar ak mboolem ci saxaaba yi ñoo ko taxaw woon defar ko jullee ko ginnaaw bi nga xam ne dellu na ci rafiqul aala.
mbokk kii lañ la indiloon di Saïd ibn Zayd di jàmbaar lool. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.